xam ngeen ko saa su heure bi jotee waaye nag damay daal di féliciter sunu compatriote boobu ñuy wax Maodo Malick Mbaye mi nga xam ne dañ koo takkal benn nombal tànk muy mission bu am solo ca Rabat bu mu nekk fan yi yëpp ay doomu Afrique ay intellectuel ay doomu ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu culture naka ay société civile africaine daje nag ca Maroc daal di samp lu ñuy wax JIMA di groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine lu leen tax a jóg nag mooy daal di anticiper la paix en Afrique ak fu mu mën a nekk sax ci àdduna ndax àdduna bi soxla na ko ñu tabb nag Maodo Malick Mbaye di doomu Sénégal muy sunu raaye ñun itam wala bokk suñu mission ndax bu amee succès Sénégal moo am succès ñu ngi koy ñaanal ndax itam tàmm na ko ndax Sirit xam ngeen ko moom la ñu tabb Afrique du centre et de l'ouest moom Maodo Malick Mbaye boobu ba léegi nag mu nekk ci doxum wutum jàmm ci àdduna bi yëpp may gërëm itam laataa ñuy door ndax nag sama mag moo ma solal journaliste la waaye nag ku ma defal lu baax ma wax ko di Seynabou Tall moom mi nga xamante ne rakk la ci le ministre Abdou Aziz Tall nag lépp moom la ndax moom ma bëgg def ma fii di ma wax ne fii ngay jaar di ma conseiller def ma sërëm bu mbokkal ndey ak baay ba famille am yëpp adopté ma Seynabou Tall Ndeye Amy Tall maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax lii yëpp yéen la yàlla boo leen ko ñàkk merci beaucoup pour le cadeau c'est très gentil dañuy daal di dem rek gannaaw le journal de 20h dinañ fi dalal ki nga xamante ni moom moo jiite ANPS Abdoulaye Thiam mi nga xamante ni dina ñëw ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy Ali Kalaj ji suba Sénégal Égypte nag ñu war a jouer muy match bu crucial ndax nag Sénégal faaw mu gagné bu ñu bëggee qualifier ci coupe du monde ñu ngi koy ñaanal itam Sénégal daal di jëlaat ndam mi rek ndax nag les dieux du sport sont avec nous Sénégal nag fan yi gis nañ ko ay xale yoo xam ne dañ leen di rey naka su dul noonu wax yu ñaaw yi xeexante bi bari na lan moo ko waral moo tax nag ñu daal di invité ki nga xamante ne nekkoon na député bu Sénégal Aminata Diallo ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'Info. maa ngi lay fay Binta Dom Baye maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan yëpp partout dans le monde. waaw yaa ngi nekk ville de Dakar di coordonnatrice de la maison communale des enfants lan mooy mission loolu. maison municipale de l'enfant biñ koy teg xam nga ville de Dakar mooy assurer vice-présidence CDPE de Dakar CDPE mooy comité de protection départementale de l'enfant. Stratégie nationale moo ko tracé parce que dañu gisoon ne xale yi il fallait que ñu collectivités locales yi jouer seen rôle ñoo nekk à la base. Ensuite ministère bi door a jouer son rôle parce que ñëpp dañu foogoon ne ministère bi mais léegi dañ ko échelonné donc c'est une très bonne stratégie li ko manqué rek mooy ay moyens yu bari léegi dans cette stratégie comité départemental boobu ville de Dakar moo assuré la vice-présidence ñu ci doon liggéey ak le préfet biñ ci liggéeyee ak le préfet ñun ñu xool ne ni ville de Dakar bari na ay xale yu doon traîner ci mbedd mi ma ne madame le maire man je pense que en tant que spécialiste de la protection de l'enfant li ma lay conseiller mooy ñun ñu xool ci sunu wàll collectivité locale mii nga xam ne mooy assurer proximité bi ak les enfants ak le droit kon ñun nañ ko assurer mooy ne nañu xool naka la ñuy wàññee xale yi di traîner ci sunu ay mbedd ñun ci sunu territoire bu boobaa état def li ci des mais tant que ñun defuñu sunu rôle état du mën a jouer rôle am comme ni mu ko bëggee donc c'est dans ce cadre ci laa proposé madame le maire ne ko man de bind naa benn projet mun naa la ko jox xam nga ñun ñu doxal ko madame le maire ne ma kon yow doxal ko parce que sa idée la ñu ànd ci ak ay bailleurs ànd ci ak le CDPE ñu corriger ko defar ko ba mu rafet mu jox ma ko ma nekk ci projet bu liggéey bi mooy dañuy tabax benn centre de transit maanaam fii dañuy def retrait des enfants de la rue bu ñu retiré xale yi d'habitude si biir oto bi lañ naan nañ ko yóbbu fii le droit l'interdit xale bi il faut nga poser ko fenn mu lekk mu naan nga dalal xelam nga door ko yóbbu ci beneen centre ñu ne kon ñun nañ leen tabaxal centre boobu ba pare gis nañ ne xale yi di victime violence wala xale yi nga xam ne dañuy ëmb ñu génnee leen seen kër ñu leen di paasante ci kër nijaay ci kër tante ñu ne ñooñu il faut ñu am réceptacle am na ay xale yu ñuy dóor wala xale yi nga xam ne dañ leen di ramasser yóbbu leen chez le délégué de quartier te mun na am délégué de quartier bi famille am sax tëna ko xamul nu mu leen di gérer ñu ne xale yooyu yëpp nañ leen utal centre en dehors de ça nañ ci def formation parce que xale yi nekk ci daara yi dans ce même projet dañ ne daara yi nañ leen war a gestu bu ñu bëggul xale yi traîner ci mbedd mi daara yi dañ leen war a jàppale leen ba nga xam ne xale bi day lekk ci biir daara bi day naan ci biir daara bi jàng alxuraan
bu génnee mu def formation bu dul loolu ci biir alxuraan bi ñu boole ko def ci alternative muy jàngaale école di jàngaale alxuraan loolu mooy projet bi grosso modo ñu def ko à la ville de Dakar macha allah ñu démarré ko pare ville de Dakar mu ngi ci budget bi normalement def nañ procédure yëpp maanaam architecte yi indi nañ plan yeeg yëpp ba DCMP validé nañ ko ba pare léegi li desoon mooy ñu doon xaar ba nouvelle équipe bi ñëw ñu lancé marché bi loolu kese moo desoon mais toute la procédure man defoon naa ko. Est-ce que la nouvelle équipe dina ko accepter? Bon, Binta, on attend. Ñun ay experts, bon, mënuma wax expert, je le dis tout modestement, je suis une spécialiste, une militante des droits de l'enfant. En 90, bi may ànd ak président Abdou Diouf muy signer le plan d'action ne sommet mondial de l'enfance, convention des droits de l'enfant nii laa koy doxale maa nekkoon seede ma xam seede lu mu nekk ma ànd ci ak ñoom ministre Ndioro Ndiaye ñu ciy liggéey ba tey jii ak ñi ma indi woon parce que man UNICEF moo ma jëli Kolda. Absolument. Ak RTS ñoo ma jëli woon wàccee ma maison du parti donc bokkuma kenn cursus man dañ ma jëlee Kolda indi ma Anna Sarr Bathily yàlla na ko yàlla yërëm mu indi ma maison du parti mu ne président xale baa ngi nii ma war a dem New York ma jóge New York continuer sur les enfants ba tey et le droit des femmes donc équipe bi mooy xool. mais tey Aminata Diallo boo gisee équipe bi xam naa ne moom loolu du ko bañ ndax lu am solo la ci réew mi ndax gis nañu xale yi jafe-jafe yi ñu nekkee tey jii booy saa yu nu yeewoo ñu ngi dégg xale bu ñu sànni ci teen xale yi boo génnee ci mbedd mi sa yaram day daw ñu ngi traîner partout tey lan mooy sa jàngat ci loolu. Jàngat bi mooy métti na ci xol parce que ñu ngi doon avancer mais depuis quelques mois on est à l'arrêt parce qu'on attend dañuy xaar nouvelle équipe bi lan la ci xalaat parce que nit balaa ngay continuer liggéey bi dañ lay woo ne la da ngay continuer wala continuer wu et puis ñun Binta ragaluñu parce que ñun ay socialiste lañu am nañ diplôme yàlla defal nañu ko Khalifa moo ñu wóolu woon Soham ñoo confirmé ñu grâce à Khalifa ñu nga ca loola même bu dul loolu keneen ku ñu woo ñu liggéey sur la protection des enfants sur les droits des enfants mais tey métti na li ñuy dégg barki démb bi ma déggee à Kédougou xale boo xam ne ni dañ ko wujju yaayam moo ko dugal ci teen je me suis posé beaucoup de questions tey ñu xëyati moom laa def statut ñaari xale yoo xam ne même chose wujju yaay donc polygamie bi am na ci donc fait de société mu ngi ci waaye rôle des parents yi mu ngi ci jëkkër ji mu ngi fi parce que avant xam nga boo daan divorcer da nga daan bañ a divorcer parce que da nga naan bu ma demee sama doom yi naka la ñuy mujjee mais ñun boobu aussi mun nañ ko xawal lu bari avant sa papa mooy gis benn doomu xaritam mu yéene la ko mais ñun léegi mbëggeel la ñu xam donc boo ci sentiratul sa bopp bu fekkee ne yow xamoo sa ay droit sa jëkkër obligé la nga dem bàyyi fa xale yi am na ci responsabilité parce que xale ci wetu yaayam la war a nekk boo ko séddee boo defee arrêt digganteem ak yaayam lu ko jot loolu moo xew parce que yow boo jëlee kee fase ko nanguwoo mu yóbbu doom c'est comme ça que ça se passe dañuy bañ ñu yóbbu seeni ay doom tey mu ngi nii la responsabilité des parents est engagée kon papa jooju balaa ñu doon jàpp sa wujju yaay bi papa ji la ñu waroon njëkk a jàpp parce que naka ngay séparer xale ak yaayam ak amuuru yaay nu mu amee solo même bu dee da ngeen divorcer donc kon yooyu yëpp violence boobu Aminata lan moo ko jur parce que maa ngi fàttaliku député nga woon wër nga Sénégal xam nga wàllu enfance xam nga wàllu famille violence yooyu nga xam ne dafa accentué waxuma la sax physique mais verbal bi nga xamante ne léegi ça c'est pratiquement érigé en règle lan moo ko waral je crois que xol yee metti ak situation dëkk bi ak li fi xew yëpp Binta ñun ñëpp xam nañ ko ñu ngi jógee ci Covid ñu bëri perte seen ay liggéey ak yooyu famille ni mu daan demeetul xam nga yaay di génn fii papa di génn fii tey loolu yëpp demeetul da ngay teg table sax ñëpp même chose la ñuy jaay jaratul donc loolu moo indi yooyu yëpp ku nekk léegi sa xol yaa ngi jàpp ne état moo la ko def kii moo la ko def xam nga mais éducation de base aussi am na ci solo amatuñu ko parce que kenn amatul jot yaay day génn papa génn avant yaay moo daan toog ci kër gi ñun suñu papa yi ñu ngi fàttaliku man papa dem na ba am plus de 60 ans feebar ne fii ma tëdd sax may génnee sama bopp dépense kenn du ma jox dépense mais léegi góor ñi joxeetuñ dépense jigéen ñi ñooy génn kon yooyu yëpp moo indi li ñàkk liggéey bi ñàkk xëy yi ci xale yi ñi am diplôme bari te amuñu liggéey entrepreneuriat bi doxul comme ni mu war a doxe yooyu yëpp moo indi lii yëpp xol yee fees xol yee la solution mooy état def na fi ay politique yu bari ñu gën ko càmbar jox ko ñu ko war a jox ñu bañ ko jox politique yi parce que politique bu ci duggee laxasu ci rek leneen lay doon choix politique lay nekk kon da ngay xool politique bi ñi nga ci am politicien bu nekk nga jox ko ci kaam nga fàtte sénégalais yi nañ fa teg ñoo xam ne ni am nañu compétence yi
ñu boole ci sénégalais yëpp jeunes yëpp ñi war a dem mais jeunes yi aussi xam ne ni c'est pas parce que da nga génn université que yow da nga war a toog ci bureau parfois utali sa bopp nekk ci entrepreneuriat moo ëpp xaalis mu ëpp ñun ñii dañuy liggéey ci ay bureau mais ñu ngi ci entrepreneuriat loolu moo tax ngay mën a combler sa ay salaire ak yooyu da sa salaire yi parfois du demee noonu mais booy def entrepreneuriat ak yooyu donc il faut que l'état encore du joxe nekk def naa 450 milliards sur les jeunes moo koy faj na jeunes yi xam xaalis bi man njëriñ la leen amal ba pare impact bi mu war a def jeunes yi aussi am choix wu tànn parce que bu fekkee ne def nga bu fekkee ne ñoom du ay financement la ñu soxla formation la ñu gën a soxla je crois que fu nekk dafa am foo koy accentuer parce que ku musul yor 5000 francs boo ko joxee 5 millions Binta beneen affaire la donc yooyu tamit il faut que ñu réfléchiraat public kii yu nu mu tudd financement yi ñu fi indi les politiques envers les jeunes yu bari yi nga xam ne am na xaalis mais xale yi dañuy jël xaalis bi lekk ko après toogaat parce que amuñu au préalable la formation qu'il faut que naka la ñuy gérer seen xaalis donc il faut que état encore defaat yeneen effort waaw il faut que état defaat yeneen effort ça veut dire que waxtaan il faut que ñu toogaat ku nekk indi wax ak jeunes yi wax seen besoin voilà jeunes yi justement voilà lu foofu moo manqué c'est que yëf yi day jóge état wàcc ci jeunes yi alors que ci jeunes yi la war a jóge yëg ci état jeunes yi ñoo war a def seen ay besoin état wax ministère de la jeunesse wax na ni ñun ci jeunes yi ñu gis études yi ñu def dem nañ Kolda études yi lii la wone jeunes yi validé ko ne nii la demee ñu xool ñooñu lan la ñu soxla ñu defaral leen ko parce que besoin wu jeune bu nekk Kolda ak besoin wu jeune bu nekk Kaolack bokkul besoin wu jeune bu nekk Ziguinchor ak ku nekk Saint-Louis bokkul mais boo leen bëggee boole benn kii nga ne non def naa 450 milliards ba c'est peine perdue c'est peine perdue c'est peine perdue alors dañuy nekk course contre la montre Aminata maa ngi wax que ne sànq yaa ngi wax madame le maire Soham Wardini nga àndal am na une nouvelle équipe municipale dirigée par Barthélémy Dias bi mu ñëwee ba léegi naka nga gisee liggéey bi déjà ñu ngi xaar parce que li fi jotagum am je crois contre forum bi moo fi amagum xam nga doo gisaguma leneen xanaa ak le séminaire de Saly du question xam nga ñun on était une équipe ñu ànd ak Khalifa ma nekk son chef de cabinet Khalifa dem entre temps ma jóge naa fi mairie parce que man bi ñu révoqué Khalifa man dañ maa génnee mairie bi te pourtant waxuma woon parce que à la limite xam nga ce qui s'est passé c'est que ñun man bi ma jógee assemblée dama amoon contrat avant embauche la amoon mais bi ma jógee assemblée Khalifa ne ma salaire bi nga fi amoon te yaa ngi jógee assemblée kenn du la wàccee waat si suuf am nga yenn responsabilité yàlla moo la ko def kon nañ la valoriser ñu defal ma contrat ñu xool samay diplôme selon mes diplômes ñu defal ma ay contrat mais contrat bi man dama ko lié woon ak Khalifa Sall contrairement à tous les contrats qui étaient signés man dama ne par force nañ ko lié ak Khalifa bu Khalifa génnee mairie bi en 2019 damay dem sama yoon parce que man ak Khalifa ñoo fi àndoon kon dañuy ànd ñu dem utiwaat donc man ba 2019 man 2009 lañ ma embauché woon 2017 bi ñu révoqué Khalifa ñu xool contrat yi ne Aminata Diallo son sort est lié à celui de Khalifa Sall ñu dàq ma mairie bi donc man kese lañ dàqoon ci cabinet bi Khalifa ne ma gor du yuuxu ma ne pat ba 2019 laa dugaat mairie Dakar mu dem wax madame le maire man benn cas laa am muy Aminata Diallo ñu dugalaat ma madame le maire ñu ne ko kon boo ko joxul poste bu mu bëgg du nangu parce que man dama ne woon ku dul Khalifa Sall du ma nekk sa chef de cabinet et loolu laa gëm loolu laa def autant ni ma gëmee woon ne ku dul Khalifa Sall du ma nekk sa chef de cabinet ñu jox ma le genre ak l'enfance waa Binta doo nekk conseillère genre maire nekk jigéen muy liggéey di jéem may ànd ak moom ñuy def résultat élection jot ku jigéen kooku ne dafa bëgg nekk maire nekkaat maire man conseillère genre ma ne non nit du wàccu di lekk et puis nit da nga am ay ambition même bu dee ñun ñëpp taxawu Sénégal lañu Binta man d'accord naa mais nit day am valeur u boppam aussi nit day am valeur nit da ngay yemale am ak ñàkk bu fekkee ne am nga diplôme yaakaar nga yàlla te man yàlla kese laa ci yaakaaroon jàpp naa ne soo am ñun ñoo ànd jigéen la dañ ko war a may chance mu continuer te loolu laa mës a gëm droit des femmes laa mës a liggéey droit des enfants laa mës a liggéey kon man mënuma wax ne ne man je suis pour le droit des femmes femme ñëw nekk candidate puisque man sama intérêt laay seet ma bañ kooku dem defi man seetuma ci intérêt xam nga lan laa ci seet yàlla ak gëm-gëm man gëm-gëm mais boobu léegi ce qu'on a constaté mooy que Barthélémy ñi amoon poste de responsabilité yëpp àndoon nag jàppale woon la candidature de Soham wàccee na leen yow est-ce que yaa ngi wàcc man li ma ci dajale nga say bagage ba pare wala man li ma ciy wax rek Binta mooy ñooñu fa nekkoon tey ñu wàcc Khalifa moo leen fa tegoon c'est pas Soham Soham fa la leen fekk mais wàccee na leen xam nga même bu dee wàccee dañ leen mais Khalifa Sall sa waxu ci dara xanaa da cee ànd moom it déet xam nga Khalifa kilifa la Binta Khalifa du bojo comme niñ koy waxee wax ci mbedd ak yooyu li mu war a def dina ko def xam nga ku ko déggal baax na ku ko déggalul
baax na. kon Barthélémy ëllëg conseil yi de man wax ba loolu. xam nga par respect par Khalifa man yéen ñi Khalifa laa ci seet. yaa ngi bëgg a neex. par respect pour Khalifa yéen ñi du ma ci wax mais. li ma xam ci Khalifa man ba ma waxee. élection yi ba mu jotee man woo na ma ne ma yow lan moo xew ñun ñëpp ñu ngi dem yeewi yow nga ne non lii ngay def ma ne ko papa principe bu bopp la absolument politique la ñu bokk mais man mënuma nekk conseillère genre depuis loolu nekk sur les droits des femmes papa ma xaar ba tey adduna bi di ma seetaan les bailleurs may liggéey ak ñoom di leen gëmloo le genre di leen gëmloo ne jigéen ñi dañ leen war a dooleel di leen gëmloo ne xale yi jigéen ñi dañ leen war a bàyyi ñu jàng ñu permettre leen ñu jàng papa man may def contraire li ma doon wax loolu du waxu gor te man gor laa li may waxal sénégalais yi dama koy ànd ak moom principe la dama ciy continuer kon Soham lay àndal mais terewul Grand Yoff fa la ñu dëkk man je suis yeewi à Grand Yoff parce que fa laay xëyee lépp lu ma mës a def lu ma mës a am ci Grand Yoff laa ko def je suis yeewi mais pour la ville je soutiens madame le maire pour être constante ak ci li may liggéey pour être constante ak am logique aussi ak sama bopp pour ëllëg pour yow pour ñu xam ne yow des femmes de valeur et des hommes de valeur ñoo la topp ñu la ngir li neex nit ñi wala seeni poche man loolu mu ne ma xam nga conséquences yi ma ne ko papa yàlla moo fi nekk nga baal ma yaay sama papa yaay sama xarit mais bii moom mu ne ma après ñu continuer ma dem Grand Yoff may campagne naka la mën a amee conséquences parce que taxawu Sénégal la lu tax mu mën a am conséquence jàppalewu leen Barthélémy rek ñu wàccee leen ci seen i ay poste on verra nañu xool jàpp naa ni ñaata nit la ñu wàccee gu mat na ñu juróom la yaakaar naa jàpp naa ni daal nit doo reprocher président lii yow nga def ko jàpp naa ko jàpp naa ne loolu aussi war na nekk logique ñun politique yi war nañ jàngale ay valeur di ko véhiculer di ko gëm man valeur laa gëm loolu la ma Pape Babacar Mbaye jàngal loolu la ma Khalifa Sall jàngal loolu la ma parti socialiste yabee depuis lors kon nag nañ toog seetaan mais est-ce que Barthélémy mi ngi dafa mel ni dafa commencé woon ginnaaw Khalifa de wala mi ngi koy déggal ba léegi dama yéeg rek wàccee ay nitu Khalifa Sall loolu lu muy wundu Binta loolu nañ toog seetaan yëf yi jeexagul nañ toog seetaan xam naa peut-être d'ici quelque temps on en verra beaucoup plus clair mais je pense pas bu ko defee bêtise bu mag lay doon te du ko def xam naa ni xalaatu ko ñun ñoo génn doon man xam naa Bart c'est un frère c'est un ami dund nañ lu ne dund nañ lu ne loo xam ne mi ngi leen di wax ngeen mais bu dee wàccee nañu ñun am nañ compétence ñun Binta ragaluñu xoolal ñun am nañ compétence sénégalais yi xam nañ ñu yàgg nañ xam nit nag doo ko wàccee ngir kii la àndal kon def nga ni comme Macky Sall kon waratoo xas Macky Sall te jàpp naa ne loolu xanaa kenn ku bokk yeewi du ko def doo xas Macky Sall ci lii yow nga koy def jàpp naa ne te bëgg nga dem ëllëg te sénégalais yaa ngi fi dofuñu ñu ngi seetaan te mature waaw peuple immature am na waaye peuple mature bi moo ëpp xam nga li ma la donc jàpp naa ni kenn aussi du wàccu di lekk doo reprocher li état di ko def amul solo donc ñu ngi seetaan Khalifa mooy suñu kilifa ñu ngi ci suñu ginnaaw pap ñun loolu moo ñu amal solo ñun Khalifa mooy suñu kilifa mooy suñu constante leneen lu dul Khalifa Sall man Aminata Diallo sama yoon nekku ci est-ce que Khalifa àndul ak Barth tamit seen affaire taal kenn leeragul daal waaye li ci kanam raw yu bët ñu ngi lay gërëm Aminata Diallo ñu ngi lay gërëm bu baax di wax na yaay coordonnatrice de la maison communale des enfants maison municipale des enfants am ngeen projet bu baax ci xale yi nga xamante ne dañu nekk en difficulté ak Soham Wardini am na lu bari loo wax ni laloon ngeen ko ñu ngi xaar ndax la nouvelle équipe municipale dirigée par Barthélémy Dias dinañ ko nangu lu ci mën a am coow laa ngi tàmbalee ci ville de Dakar ñu ngi seetaan de toutes les façons sotti la ak def ci la seen taxawu Sénégal yéen a ko bokk di la gërëm bu baax Aminata Diallo dañuy dem publicité gannaaw publicité Mamadou Mohamed Ndiaye sama rakk di Ndiaye Yatta Ndiaye dina fi teew pour le journal. ay bëñ yu dëgër dafa am solo ci dundu doomu aadama reetaan gu neex daf lay yokk ràññeeku te it ay xarit dina la yomb si soo amee xeetu gémmiñ bu neex pour sama njaboot signal 1 2 3 la taamu ndax moom njëriñu ñetti dentifrice la boole moom rekk benn dafay xeex kari ñaar dafay weexal say bëñ ñett bi mooy daf lay jox xeetu gémmiñ bu neex signal 1 2 3 daal mooy njëriñu ñetti pâte dentifrice ci benn